بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي جلتي وتشكر صباح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوي فصيلة نيو ينتسين نمرو 904 بعون الله. تولوانتي waxtaane ki nga xam ne moom la daara bëgg a defar melokaanam loolu nag dàqotewul ak nga am sansu wax dëgg yàlla jaaroo ci daara jàngoo mbindum nday joor mi waaye yow gën nga doomu daara yu takku loolu tamit am na waaye sabab ba nag moom mooy ki nga bëgg mu yaru bëgg mu xam daal boo ko jaaralee ci yoon wii ñu doon wax ñëpp ci ñoom ñëpp dinañ xam te dinañ yaru te loolu am na lu ci Sénégal xam ndax ci domaine boo dem rek di ko fekk ñoo xam ni ñii lay tàggat bu ñu leen tàggat bi ñu doonee ndaw yar leen jàngal leen moo tax seen jikko yi ñu am ko moo xam bitim réew la wala fii ci biir réew mi waaw loolu moom alhamdulilah ala kulli xaal kon jullit bi bu ma nee fexe ba nekk ci réew mu mel ni Sénégal français nekk langue officielle bi dëgg la bu bëggee doom jàng ko na ko jàng waaye nag bu mu bàyyi jàngum diine mi ndax yow mal xiyaam ëllëg yi ñaar ñëpp kenn ku ci nekk di nga am responsabilité ci wan gannaaw njàngum diine mi jàng nag maneen jàng mi loolu la ñuy bañal nit ñi rek waaye ku mën a boole ñaar yëpp fa labas loolu ayul léegi nag ki nga xam ni moom la ñu soxla ci penc mi mooy koo xam ni day xam ni loolu Sëñ Tuubaa di jàngale ni yéen ndaw ñi yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee doon mag xamu leen te di ngeen jëf bu boobaa jëf ji day ànd ak kersa rek bu ngeen ragalee kersa nag na ngeen jiital jàng ba xam ni booy jëf fekk xam nga li ngay def muy yaa ayyuha shubbaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluma ala al amal téere la ko wax boo xam ni da ko adressé ñi toll ci jàng muy tasawud subaan mooy yóbbalu waxambaane yi yóbbal nag mooy nit ku jóge ci béréb am fu mu jëm ndaw daa jóge ci ndawe jëm ci lan ak mage léegi nag kon lam war a yóbbuloo mooy mu jaar ci yoonu taallumu muy xamlu jàng ba buy doon mag nag fekk moom jàng na xam na la nga xam ni mësoor na léegi nag daa war di jëfe lu dëppoo ak xam-xam waaye fekk na jàngoon na ko kon kooku du rus moo tax muy li ci baatu bu ngeen bañee rus kon kii rus mooy mag mi mënta ñàkk bañu jëf te li muy jëf day palamtu rek tàndale rek te loolu am na ñu ni kooku jaamu yàlla am gi baaxul waaw am ñu ne mën naa baax ci su ko jëlee ci ko wér ree ko ca di ko defe na ko ñay jàng ba xam di ko defe mu defee ko noonu te yàlla tax rek mën naa baax waaye am na ñu ne sax kooku day mooy yàlla moom miy julli te xàmmewul yi muy def lan mooy ci lu ñu sopp lan mooy ci sunna lan mooy ci farata xam naa loolu moom àtte boobu ñu bari ci soxna yi moom duñu ànd ak ñi wax ni kii julli te xàmmewul farata ak sunna ak mandóob daal day mooy yàlla ñoom duñ ànd moom dañuy ànd ak ñeni bu ko defee ni ko ñi jàng yi defee rek mën naa baax loolu la ñoom ci ñi gën a ànd kon adresse boobu bu ko adresse ndaw ñi te ngay ndaw loo xam ne bu ñu waxee nga ni Sëñ Tuubaa ndaw loo xam ne bu ñu waxee nga ni Cheikh Ahmada Tijaan yi te ñoom it boo demee ci tarixa boobu bind nañu téere yuy soññ nit ñi ci jaamu yàlla téere yuy soññ nit ñi ci jàng xam-xam dama ci xantalatul murid bu Seydi Alaaji Malik Si taalim la jël
taalif ko way ko tudde ko xantaratul murid xantara mooy jaaruwaay lu mel ni ab pont lu ni murid di ki nam ma dem ci suñ boroom bëgg koo jaamu waaye ni yàlla bëggee rek la koy jaamoo moom daa waram fu mu jaar muy xam lu ñuy jaamu ndax bu moo wax ni xam leen bala ngeen maa jaamu bu ngeen ma xamul lu ngeen may jaamoo waaw ki nga bëgg a woo te xamoo turam nag nooy def dangay laajte ci turam loolu mooy jàng waaw kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax ndax nee na ndaw loo xam ni dafa gaaw ci ak ndawam bañ a sàggan jàng nee na fokk rek dina noppalu bés bu doonee mag mu mel ni kon waajur nag am na masuuliya bu mag ci ndaw li nga xam ni yaay waajuram yaa xam yaa ko jiitu ci àdduna yor responsabilité am kon yaa ko war a dugal ci mu teel a jàng nag te nag di sonn ca njàng ma nag te nag bu ca naree génne boppam nga dugalaat ko ca waaw nga ga ko ci biir njàng mi ndax suñu borom mi wax sax naa waaw ndax ñi xam yem nañoo ñi xamul nel déedéet hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun yowuñu kon ñi xam ñoo gën fuuf ñi xamul ak bi muy wax ni ñi ragal yàlla ci jaamam ñi daal mooy ñi xam ñu ne ma yaxsha Allah min ibadi al ulama kon ulama yi la yàlla ni ñooñu ñoo ragal yàlla ndax ki jàng dina xam lan mooy ak mooy yàlla dina xam mooy yàlla gi lim koy jural ëllëg ni mu toll ci ni ko borom xam ne jàngalee dina xam tëkku yi suñ boroom di wax ci alquran ak dige yi muy dige ak tere yi ak ndigal yi te alquran ñeent yooyu yépp indi na ko amrun wa nahyun wa wa'dun wal wa'idu ma'an gis nga ko kon loolu la xam-xam di jëriñ daara nag loolu la ko tax a jóg nag reproduire koo xam ne yii may wax fi yépp moom macha allah daara daa bëgg ci muy defar bu noppee mu bokk ci ñi yàlla wax ni ñii nag ñoo ma ragal nag ndax ñoo ma xam daa bëgg mu bokk ci ñi yàlla wax ni yëmuñoo ak ñi xamul daa bëgg mu bokk ci ñi yàlla wax ni ñoom xam nañ ne maa yàlla te mooy borom xam-xam yi ndax shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu lu mu ca teg wa ulul ilmi yàlla seede na ni mooy yàlla malaaka yi seede nañ ni yàlla yàlla boroom xam-xam yi seede nañ ni yàlla yàlla daa mel ni kon ñi xamul moom xamuñu ni yàlla yàlla waliyaas billah gis nga ko ilma yaxsha allaha moom la sëriñ bi dafa li ci masaalik ca bayit wa muy wax naa ku ragalul yàlla mi boroom jaam ñi du boroom xam-xam doonte jeexal nga njàng mi waaw doonte jeexal nga fànni jàng yi waaw man lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin wala afnaal funuun dafa naa bayit wa noonu la bu nga juumul loolu nag kon jar na nag wax dëgg yàlla nga dugal sa doom mu jàng teet ni may gis léegi nga xam ni dangay dugal doom ji daa am juróomi at nga dugal ko bëgg alxuraan jiitu ci moom ndax barke ba ndax xel mi neex mu ubbeeku waaye buy am juróom benn rek juróom ñaar nga ne ko ponget yéene woowoon mu nekk fa ba nekk boroom xam-xamu diine déedéet pour mu préparer la ko pour nga jox ko école tubaab bi ba bu demee foofa mu bokk ci élèves yi nga xam ne ñoom ñoo jël premier rek duñ am benn redoublé mel na at sa yéene ci moom déedéet sa yéene ci boo koy jox alquran yàlla sa doom ji bëgg naa mu nekk boroom xam-xam de bëgg naa mu nekk nitu yàlla na la xam nekk boroom xam-xam léegi nag boo demee ba bu yàlla nangoota ñaan googu yow doo ko tele sax nangooti ci waa daara ji ndax am nga ci moom yaakaar yoo xam ni gis nga ci moom ki koy jàngal wax na la ci moom loo xam ni balaa am juróom-ñaari at daanaka lépp ci alxuraan dina fekk mu këru ko wala mu yeb ko lool bëggal ko boppam
kon yéene ji nañ koy defaraat nañuy defaraat yéene ji waaw kon su ko defee loolu ci boppam dañ ko war a def ci suñu bopp waaw ndax wa kullu man lam yatabadar fi siba ila taallumi waqaado hawa fa qalla an yanaala fihi lmatlaba isfaatuhu taysiruhu waxta siba waaw ndax nee na képp koo xam ni gaawtuwul rek ci ndawam jëm ci xam lu jàng yam war a jàng deful loolu waaye bànneexam a ko wommat rek mu topp bànneexam dinaa kooku de néew na mu am la muy sàkku loo ne mag mu am la muy sàkku ci àdduna lu tax nee na jàppandil ga mu jàppandelante jaaru ca jàngloo wuñu ko bàyyi ko ci li ko neex waxtu ndawam nee na moo ko xañ nag muy am lim bëgg moo ko xañ boppam waaw ginnaaw li am na nag ndaw mbokk yi boo amee ndaw lu toll ci jàng nag yow nga xam lii lépp ngay bañ nag sa doom bokk ci ñii bëgg mu bokk ci ñële yàlla jëkk a wax nooy def di nga ca sonn di nga ca sonn rangoo ñi gone ci bi mu nekkee gone ngir dañoo bëgg mu baax bëgg mu yaru bëgg mu xam moo gën bi mu nekkee mag nga xam ni léegi moo war a defal boppam war a fàggu njaboot war a defal ñeneen mu am lu ko naqari ba muy jooy te la ko xañ toppan bànneex la ci ndawam wala ay waajuram jëlal ko di ko nabbee ba ñu sonn ci moom waaw waaye xam-xam boobu kat daana bëgg ko ci nit xam-xam la bu koy jariñ ci àdduna ak ci bàmmeel ak ci ginnaaw bu dekkee waaye boo demee ci Masaalik ma ngay wax naa xultu laqad xaral la aynu naasa wastaxaloo bi ma yajurul baasa dama ni iblis war na nit ñi de ba ñu soxla woo loo xam ne la leen di jëme ci gàcce ëllëg la leen di jëme ci aw ay wastaxaloo bil ilmi ma la yanfau fi l qabri wal xasri wa ma la yanfau ba ñu soxla woo xam-xam bu dul jariñ fii ci biir bàmmeel du jariñ ci ginnaaw bu ñu dekkee du leen jiñal dara ci loo xam ni musiba la mbokk yi loolu kon doy na waar de waaw kon xoolal li ngay jàng de anhum athaba rabbihim yowmal jawa wan xamaku fi lxafalaati wal hawa xam-xam boobu ñuy jàng bi ñuy yittewoo léegi si suñ tuwaa ba mu koy wax xoolal jamono jooju am na lu ma téeméer at kon bu ñëwoon jamono ji nag xam-xam bu la dul jariñ du dox sa digganteeg mbugalum borom bi du dox sa digganteeg ak tiitaangay yowmul jawaa bisum coono bisum njàqane boobu ñoom daal nee dañoo nuur ci seeni càggante ak seen bànneex wala xamoo ko fi xafalaati wala hawa mbokk yi xam-xam it ñu yëpp a baax waaye boroom xam-xam yi yemuñu am na ci ñu jàng lool waaye fa la ñam sellaluñu la ñuy jëfee am na ci ñu jàng lool waaye xam-xam bañ jàng baaxul ndax fale sa kullu ilmin naf an sax ci waa nee na du xam-xam yëpp am njariñ de waaw wala sa kullu ulama yi fistiwa du ñuy jàng ñëpp a yam même niveau déedéet kon nit ki mën naa jàng te bokkul ci boroom xam-xam yi ndax ragalul yàlla xamul yàlla nit ki mën naa jàng xam-xam ba réeral ko ndax nee na fa fil ulumi maa yuqasil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba am na ci xam-xam yi yoo xam ne day woolu xol waral nit ki rëy fàtte loola sa boroom yii de jàpp naa ni bu la daara jàppee ba bàyyi la yii dina dañ ci yow ndax lan nee na am na ci xam-xam yi yuy wowal xol am ci yuy tax nga nekk ku rëy waaw am yoo jomba def am yoo rusa def xeeb nit ñi ndax sam njàng say diplôme sa pal
ne am na ci yu lay fàtteloo yàlla sax faf waaw fàtteloo yàlla lépp dafa nga ne sa xam-xam bi ak sa pal gi sa diplôme moo la ko may yow da nga intelligent ni nga musa mel waaw kay yow doo moroomu gaa yi gaa yi du sa moroom yow tamit gaa yi yowit du sa moroom am na ci gaa yi yoo xam duñu sa moroom waaw da ngay kii ñii kii la rek xam-xam buy wowloo xol woo xol bu wow day ngëm yàlla nekkatu ca xol bu wow day al ixlaas muy li ngay def yàlla dong tax ngay def nekkatu ca li ngay def booy bañ yàlla tax ngay bañ rek déedéet xol bu wow du accepter atte alquran yi déedéet yeneen loi ak yeneen atte yooyu la wóolu alquran kay nañ ko yemale ci tudd doom yi jullee néew yi rek ak takk sëy yi ak bind toqantali ak yu mel noonu moom nayam foofu jamono weesu na alquran allahu akbar rek xol bu wow yiñ ci mën a indi bari na trop waaye dama ci tudd yooyu rek nen su ko defee nag mu indi ci yow rëy xam-xam boobu waaw li ma waxoon de milliardaire bi nga ànd ak moom ca tooy la mu fekk la xel koom ñun la kii diw la loolu ku rëy mënu ko milliardaire bi considération bi muy joxe bi muy jox doom ji di ko jox mbindaan mi di ko jox surga bi di ko jox gardien bi ñooyam nga xam ni lay woyof daal mbokk yi kat waxtu jot na ñoom foofu ba ëllëg incha allahu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.